ngir dëgg fa julit ni waye fekk kam bo xamni dañ ko gassal kenn xam kay moy kam bo yëg na gass da ci dina ay xéer wala suuf bu ñu démé ba lañ dal mu amatu dañ fay bayyi kam ga bu commencé nit ñi nak légui dañuy ñëw di tour balik ci bir kam yoy té kam yu reey lay doon ay hectare bari lay jël kam goge nak am fofé ca daru nang nga xamni arrêté bi nga xamni mo téré ko fa tour mari muy ni arrêté bi moy mané ni interdit nañ ko fa tour mari lolu def na daw gi la arrêté bi gën pourone ne may ne kenn ko xamni am nga droit tour ndax mbali ci fofu ci daru nak ko def na ni julit ni am nañu base am nañu fi ñu tek ta lo ci lu wër ndax alfa ba gi ñi di ko ayé ayé bu ko tour mbal nga xamni bu ko tour mbal ay daan man la fa fek ko ko def ci lay da nga na bu def ko rek mu wax ci man non ñet ñu signé ci kay pétition bi ci sama loxo ngeen di seen suñu agé les jeunes di kan ko nek bindu turam bindu numéro téléphone am wala ni tour ga ñi tour fofu balé lu ñu nakara la ci dafa wara tak dafa wara dañ lolu ñepp bu ñu tebelé nañ tok kenn ku nek bindu ko même xalé yi nga xamni mënu ñu def sax nañ leen bindal wala ni xalé yi nga xamni sax seen xel mazuru ko sax ñu ngeen nakam li nga xamni mu ngi am fele ci daru na waxuma nak man kon kepp ko xam am nga tare ci conférence ak yeen wala nga yeen li nga xamni moy ram di musiba muy dal fofa war nga mëna am possibilité pour jaayal ci motax ma jangal ay bi jaayal ci bu bind rek sa tour signé ndax lolu ak jaayal nga sahaba yi jaayante won kéro bu dé dé jaayante ni ohum xolé yi kazalik ba am fatu makka am ndam leen yalla jox ñun suñu jaayante tay moy bind ci pétition bi signé ni ñu ngi sukkandiku ci arrêté bi nga xamni mo téré ku fa tour mbali té la ñoom ñep d'accord ñu ko fa tour mbali té na mbali mëna fa jox té buñ fa défar dara suñu ko ayé ba dopp nak ñu wul ci ko sax ko lolu la ñuy ñaan li tax nak julit ni xex ak lu julit sax ndax ci sax bi nga xamni ñoon dafa nañ ko biñi criminalisé homosexualité dama ak assemblée nationale lepp ko ko bind ñi ci signé ay car ay chrétien la du ko ci li sax parce que dañu xamna lolu biiru sénégalais li tam du question julit ak lu julit ñepp wara bind pour na xam mu tax nak mo do gatal dans yi nga xamni dana am ci beureup bo xamni dañ fay tour malik la fay dafay jiddo ci ay musiba ba ci nek moy ay xébar yu bari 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 dana ca bayyi dana ca bal dañ ci bawo di fekk ci nit ñi di leen xébar man na dem sax ba ay nit da wax nañ ni am na ko xamni fatu na ci ci sa ar sosu nga xamni buñ ko talé doon doto mëna noy mëna la def as mëna la def xéwlu sukkat mëna la top ba faal la té fekk sax sa bénn jox